ziar naa la. maa leen delloo ziar di nuyu mbokk internet yi fi teew ñëpp di bëggee sama gaay waa looce bi xam nga ak mafia bi toog ni sama ginnaaw di bëggee gaay yëpp képp kuy bëggee Boy Diop rek maa lay bëggee waaw di bëggee ñëpp képp ku may jàppale tamit maa lay bëggee di la woo si bis bi may jëm xam nga mois de janvier. ndeysaan waaw. mbër gannaaw buñ la nuyoo ziar la kan mooy Boy Diop ak lan moo waral turu Boy Diop. waaw Boy Diop benn xale la rek nekk yaraax juddoo yaraax xam nga màggee fi jàngee fi bëre foowee fi defee fi lépp xam nga gis sama bopp si làmb xam ne war naa si am naa si cër quoi lu ma war a mën a jëli la nekk champion si làmb loolu war a ñu dugg si làmb ànd see gaay waaw di dem. ngeen moom dama xaa fekk sama gaal dama ñëw rek for waaw fa laa ko fekk te samay mag dañ doon bëri quoi mel ne ñoom Naar Junior ñoom John Sina gaay noonu ay ñoom Sabol ñoom ñëpp a bëri xam nga man maa mujjee bëri sax ak ñoom A3 man maa mujjee ñëw di bëri. non làmb moom li si gën a tax ma nekk si àndoon ak samay mag ñuy bëri xam nga ma leen di topp leen toogal ci mikaay li ñuy def neex ma quoi suñuy bëree may ñuy daan dama si am satisfaction ñu dem ba si biir ñoom ñëpp ñu bàyyi ay ñoom A3 gaay waaw ñu bàyyi nag ma jël ngeem bi xam ne li ñu doon def dàquñu ma ko bu dee bëree rek mën naa ko waaw te bu dee kàttan tamit dañ koy liggéey waaw loolu dàquñu ma ko moo tax ma jël ngeem bi. est-ce que Boy Diop mbapat na. bu yàggul rek laa jël làmb si àll bi waaw. mooy bu Kaolack bi. te Gandiaye boo paasee Gandiaye Sibassor. waaw. baar yaa ngi toj arène yi wala foofu xaw ma mbapat yi wala foofu. non man daal maa ngi bëre si làmb yi di final te gars yi tamit preuve yi ñu ngi siy teg seen bët. waaw te du ma xam nga bu dee da ngay dem si àll bi ñëw ni maa finalu te gars yi gisuñ preuve duñ gëm ni yow mi final mais boo jógee àll ba ñëw gars yi gis preuve xam ne yow mi final nga gis lépp waaw mooy loolu ñun même bu ñu amul combat arène sax dañuy dugg si àll bi di mbapat waaw. Sibassor waaw final laa ñaaxoon foofu. final nga fa ñàkk sa diggante kan. loolu maag benn mbër mi ak cartouche. lan moo nekkoon sa problème. si final bi. non man naagu rek yaakaar ni may ñëw jël yóbbu def lu ma warul def ma ñàkk mais ku ma daan ma xam naa ne mënu ma ndax ay champion laa daan ba egg final waaw. nga jëm ci journée nga jël xale bu nangoo entraîné xale bu mën a bëree xale bu doy waar lan mooy sa choix combat boobu. non xale bu nangoo entraîné nga wax sooy bëree kay da ngay bëree koo xamante ni kii dañ ñu ne kii champion la soo ko daanee boo bëggee nekk ndaanaan da ngay daanaan mais booy bëree ay laal mu dee kay ay dëggum pàcc gars yi duñ sawar dem isat sooy bëree da ngay man damay sawar bëreeg nit mu sumeeku ñu ni kii tey la xay rey waaw boobaa laay gën a gis sam bopp si làmb. dafa mel ni sa combat yëpp yow ne koo favori dañuy jox keneen favori mais day def da nga ciy génn confiance bu bëri. non du confiance bu bëri sax xam nga nit ki bu ñu la deful favori dañ lay libéré si lu bëri waaw da ngay moom sa bopp da ngay libre quoi mais booy bëree ñu naan la kii yaa ko mën kooku su la daanee foo jëm ngay bëree ñu naan kii da nga koy daan da ngay naagu doo liggéey mais bu dee ngay bëree mbër ñu leer na ne yow kii ngay bëreel sa morom la te day entraîné waaw kon da lay leer ne yow da ngay liggéey pour am ndam waaw. lépp ngay waajee combat bi côté am xel non ñun moom ñoo si entraînement yi liñ nekkoon la ñuy nekk rek def suñ 3 séances suñ amee combat moom la ñuy def suñ amul combat tamit moom la ñuy def. doo jóg ci entraînement. non déedéet. nee naa la ak mën a xale bi dafa entraîné ba osaar. non man tapetuma loolu si moom. waaw. combat bi amul pression si yow. déedéet amul pression si man de. xanaa gars yi mais man moom amul pression si man. ñeme nga sa waay. man la laay dox di ragal. man naa dëkk yaraax di nekk ragal. su ma ragalee xaa dañ may rey. waaw amul lu may tir si moom. na waaj rek. na waaj rek. waaw. ay ci yaa ngi koy waaj côté entraînement. mais est-ce que yaa ngi koy waaj côté supporter. non côté supporter li nga gis nii rek war na day sa xel. te kenn waaju kenn programmé wu ko sax. da nga ñëw rek booy génn ñu toog. nga xam fii bu dee supporter du ñu ko ëpp quoi. dañu bu dee mobiliser dañuy mobiliser. waaw mosuñu delloo promoteur billet. mosuñu tamit amee promoteur billet. waaw ñun bu dee mobiliser fii la fekk baax yarax waaw. champion yi nga xam ne ñoo fi def dernière sortie ñoom ñëpp dañoo indi ndam. yow est-ce que loolu noonu yaa ngi koy bàyyi xel pour 100% bi nga xam ne dafa xew léegi ci gox. waaw ñoom ñëpp dañoo indi ndam kon bu ñu ubbee yoon bi kay boo ñëwee day gën a leer rek bu fekkoon te ni bi dañoo génn safaan am kay si ngay am pression sax mais bu dee ñëpp dañoo génn daan boo ñëwee yoon bi daa gën a leer da ngay xàlli rek ñu dem. waaw.
est-ce que autorité yi côté bi ñu ngi lay jàpp. non autorité yi moom ñu ngi siy jàpp xam nga autorité yi nekk Yaraax yëpp suñu amee combat dañ siy jàpp di leen woo tamit ay ñoom monsieur le maire Babacar Mbengue xam nga ñoom Saliou Diop ñoom Ousmane Faye suñ tonton Matal Diaw ñoom ñëpp ak doomu Yaraax gaa yëpp Ousmane Faye ñoom ñëpp gaa yi bu ñu amee combat dañ siy jàpp di leen wax tamit xam nga bis bi ñu jëm ñu gën see jàpp waaw ndax ñu mën a jëmmal stade bi waaw. lan ngay wax ki nga xamante ne nii mooy A3. non A3 moom mooy loolu amul lu ma koy wax ndax moom sama lépp la sama grand la sama lépp la ci staff bi la bokk waaw moom amul leen luñ koy wax ndax moom li ko war lay def xam nga ni nag bu nekkee si li ko war di ko def kooku amul leen luñ koy wax luñ koy fayee moom saa buñ amee bés ñëw indil ko ndam rek loolu lañ koy fayee mais du xaalis du leneen ndax bu doon xaalis lañ koy fayee rek mënuñ koo fay ndax liggéeyam lay bàyyi di bàyyi taawam nag yow nga nekk sa bopp moom mu bàyyi boppam nekk ci yow xam nga loolu yombul kon yow ndam rek lañ ko mën a fayee mais du leneen waaw. mooy sa relation ak waa koñ bi ñu ñëw toog si mbër bu ndaw ñëpp ñëw toog di la ko. non gars yi moom samay gars yi ñoom ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom ku ma si romb xam nga jox la sa wàccuwaay ba mu mat moo tax su ma ñëwee sax ñoom woowu ma ne ñoom ñoo ñëwal seen bopp da nga war a xam ñii jàmm laa sekk ak ñoom quoi su fekkoon leneen laa sekk ak ñoom tey jii su ma toogee fii benn boy du ñëw ndax da ngay toog ñu romb la parce que amoo seen temps duñu am sa temps waaw. gars yi boo amee seen jote ñu am sa jote waaw te fii moom ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay waaw ñu ñëpp benn lañ amul mbër bi amul keneen ku xewle dañ lay teewal waaw. ñu duggaat ci combat bi lan lañ mën a xaar ci Boy Diop ci digganteem ak xanaa déggoo li ma la wax naa la bis boobu lu dul ndam moo ma ko gënal. làmb sooy dem da ngay pare pour lépp làmb soo ñëwee làmb la rek yow sooy dem si bis bi pareel lépp mën nga ñëw mu yàgg mën nga ñëw mu gaaw. combat bi non su dëggalee boppam du yàgg ah man bugguma kuy daw soo ñëwee dëggal sa bopp du yàgg de comme ni ma doon def gaay rek. moo def gaay jàpp daal Ndeere est-ce que moom ak gaay benn lañ. ah moo gaay fi gaay jaar lay jaar. fi gaay jaar nga koy jaaral. bilaay walaay fi gaay jaar fa lay jaar. ah waaw kon moom na xaar nag ñu ngi lay gis parce que dinañ ko jëli nga wax. ah déggoo li ma la fi gaay jaar laa koy jaarale. waaw. kon daal du yomb. mënul yomb sax. delloo avance dafa yomb si làmb ji am boo xoolee la 30 bi rek amoon naa combat ñetti adversaire ñëpp a bañ la 30 bi waroon na maa bëre xam nga delloo avance moom du gan si làmb ji ni ku nekk mooy xool lu ko arrangé wul rek mu delloo waaw. mais Thiendella loo koy wax. Thiendella lu ma koy wax bëriwul fi gars yi jaar fa lay jaar. te jàpp na ne combat bi day yomb ba nga am confiance bu toll ni indi ma taxaw fi nga toog caméra yi tiim la. xanaa déggoo supporter yi tiim la nga wax lu la neex. xanaa déggoo li ma la du caméra yu ma tiim du supporter du ngelaw lu neex lu koy maye mooy liggéey te damay liggéey sooy liggéey nag doo ñaan kuy liggéey lu muy ñaanee ñaanu ma ko dara waaw. mais janvier la lañ mën a xaar ci yow biir Yarakh. janvier ñu mobiliser dem jàpp waa ji defaral ko ñibbi si loolu rek waaw amul leneen waaw. ayca kan ngay wooteel. bon maa ngi woo sama gaay yëpp xam nga di woo képp kuy jàppale Boy Diop xam nga di leen wax tamit le 24 bi xam nga am nañ si festival bi riir quoi maam mooy comédien yooyu noonu waaw am nañ ko gars yi di leen invité yéen ñëpp ngeen ñëw si koñ bi lañ koy defee waaw pour jëmmal bés bi xam nga waaw di si woo ñëpp autorités yi nekk Yaraax ñëpp ñu ñëw ci festival bi xam nga waajal xam nga ku nekk festival bi programme la wala yow lañ ko tëggal. non programme la 100% Boy Diop bi ñoo koy def quoi ak waa groupe WhatsApp bi ñu ne si 100% Boy Diop bi ñëpp maa leen di bëggee tamit leen woo si bis boobu noonu festival la yéen ñëpp invité naa leen waaw. ak waa looce bi tamit maa leen di bëggee ñoom ñëpp waaw Pa Samba borom looce moom mooy crier si kaw bu ñu amee combat waaw waaw moo koy crier mooy noonu si ginnaaw waaw moom moo koy crier. ok d'accord mbër sa kàddu gu mujj. sant gaa bi waaw di bëggee sama waa garage xam nga ñoom Pa Malick xam nga Alaaji Fall ak suñ patron Baba ñoom ñëpp maa leen di bëggee ak ñoom sama gaay waa mafia yoo xal ma jaay ñoom Sow Aliou. Boy Diop ba tey mooy bëggee ñi nga xam ne mooy 100% Boy Diop bu Yaraax bi mooy organiser festival bi ah. nee na parrain bi moo nekk monsieur le maire commune bu Hann Bel-Air adjoint du maire moo nekk Matar Diaw ok di ci woo tamit Saliou Diop l'homme fort de Hann Bel-Air di ci woo Ousmane Faye di ci woo Alsane Thiam doomu Yaraax Ahmed Dramé Mami Gueye Moussa Diop monsieur Pape Baro di ci woo ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Faye ak Dale Wade adjoint Abdourahmane Camara
ak gisee responsable APR Ousseynou Diallo président MCA ñooñu nga ci woo kon ñoom ñëpp Boy Diop woo na leen waaw di si woo tamit sama baay daaru bi Serigne Karasien xam nga ak Serigne Diour boo soddu gaayab di ñaanal Ama ak saa yaraax numéro 2 yàlla may leen ndam ak bébé Ama si combat yi ñu jëm xam nga ak Alice moo war a laale 1 giga di ko ñaan yàlla may ko ndam si bis bi ñu jëm waaw ayca jërë ngeen jëf loolu lañ leen indiloon fii ci Yarakh ak ki nga xamante ni mooy Boy Diop ndeysaan mbër bu gëm boppam nag ngeen mënuma leen fausse diral man léegi changé naa Boy Diop rek laay topp mais di leen kontaane di bëgg assistance bi ak ki nga xamante ni ñoo toogoon duñu suivre toujours ni ma leen di kontaane rek safoo ndamoo tiitaroo fii seen loof ak beneen émission jàmm ci ñëpp